بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. assalaamu aleykum ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si waat di sant yàlla moom mi nga xam ni moo ñu wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma sante ma dolli leen te mu mel ni jaam bi moom ci giiru dundam yépp la muy soxla mooy yàlla di ko dolli waaye di ko dolli ci wàllu yiw di ko dolli it ci ay ngëneel mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni moom la ñu yàlla booleel sonnoon na ci wàllu soññaate dafa daan soññaate ba bu ko saxaaba yi laajee li waral coono bi ci di soññaate mu wax leen ni fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin mu ni leen dañ ko sant muy transmettre message waaye message bu ànd ak di fàttali ndax nee na ku ci yàlla dimbali ba dénk la imaan bu dëgër suñ la fàttalee rek da nga jëriñu yàlla dogal moom yonent bi bu nekk ci rek zaman bu nekk ba gis ni ña mu doon defar te defar bi jaare ci message u alxuraan mu yëg ni ña ngi koy commencé dégg ña mu doon defar te mu gis ni message bi mi ngi jaare ci alxuraan ña ngi koy commencé dégg ñoom ñuy defaru nag noonu la àndeek société musulmane bi ba gis ni ci biir société musulmane bi am na ca ñamoo tuddee ay compagnon waaw te Ababacar jiite leen su ko defee it ci périple bi nga xam ni am na ci mission ñu nekk ci fu ne ñu dem fa waaye itam fu nekk ñu taxaw fa fàttali kàddu yàlla te mu di alxuraan waaye fu nekk it ñu dem fa jàngale fa ay qualité ba ñuy jub commencé bare moo tax jour bi yonent bi xoolee ba gis ni société bi mu bëggoon te muy société bu gëm yàlla société bu wóolu yàlla société bu doyloo yàlla te topp ci ginnaaw moom yonent bi mu gis ni am na ko keroog laajatul yàlla ni ko lan laa leen di waxaat pour ñu góorgóorlu waaw dafa laaj yàlla ni ko lan laa leen di wax pour société bi bañ a yàqu waaw wax ju am solo la bi mu demee moom yonent bi ba gis ni société bi mu bëggoon am na ko waaw ndax nit ñaa ngay ànd ak moom ñu ngay julli
ña ngay ànd ak moom ña ngay wax ni mooy seen yonent moom Muhammad ña ngay ànd ak moom ña ngay wax ni mission am jaral na leen lu nekk boobu laajatul yàlla ni ko ñii kat lan laay def pour ñu am volonté ndax xam na ni suñu amul woon volonté du ñu àgg foofu ñu àgg dafa laaj yàlla ni ko lan laay def ci ñoom wala lan laa leen di jox comme conseil ba société bii ma tabax bu mu yàqu waaw yàlla ni ko wax leen nu moyetu li tubaab di tuddee la culture de la médiocrité waaw yàlla ni leen wax leen ñu moyetu ko waaw loolu la ko yàlla dénk ndax yonent bee ko laaj ni ko société bi comme baax na lan laay fexe léegi wax leen wala ma jox leen ay conseil ba société bi baax nii du yàqu yàlla ni ko wax leen ñu moytu la ñoo tuddee la culture de la médiocrité waaw parce que yàlla ni bis bu ñu demee ba engendrer culture boobu rek su boobaa bu société bi dee yàqu yi dafay yàqu tasaaroo en 1000 morceaux waaw te loolu boo seetloo branchement yi nga xam ni ci la ñuy basé wu ba wax ni culture boobu société bi adopté na ko da ngay gis ni branche yu bare la waaw branche yu bare la waaw ndax bokk na ca ni yonent bi interprété la ñu tuddee la culture de la médiocrité mooy nee na bu demee ba ñu warloo wax maanaam ba ñu war a utiliser borom xam-xam bi xam mu wax nee na ci place su borom xam-xam boobu xam dañ ko fay teg dem utiliser ku xamul dara ca la muy wax rek waaw nee na kooku boo ko gisee ci société xamal ni adopté na culture boobu waaw yonent bi nee na bu demee ba borom xam-xam bi nga xam ni xam na waaw war a wax nee na mu am place am moom borom xam-xam ba fa mu war a waxee ndax foofu ku amul xam-xam mënoo fa waxe waaw nee na ca place boobu ñu dem ba dëjjati fa borom xam-xam ba wala duñ ko fa woo ñu woo fa ku xamul dara muy wax nee na boobu société bi ko woo adopté nañu culture boobu yàlla doon ko wax ni na fexe xeetam buñ ko engendrer mukk waaw muy la culture de la médiocrité waaw kooku benn la ci branche yi waaw mooy branche bi nga xam ni mooy dellu ci wàllu xam-xam waaw ndax boobu yonent bi dafa ni xam-xam ñi ko yàlla dénk waaw ñi ko yàlla dénk yàlla daf leen seetantal wa maa utitum min al ilmi illa xalilan waaw ñi ko yàlla dénk yàlla daf leen settantal waaw mu ni bi mu leen di settantal it yonent bi nee na li yàlla tànn ci ñoom ba settantal leen ginnaaw bi xam-xam bi dikkee mooy mu boole ci xam-xam bi xel waaw moo tax muy wax ak les hommes doués d'intelligence yaa ulul albab waaw yonent bi nag ni su demee ba ñoom place bi ñu doon tooge di wax nu di leen déglu ñu teg fa ñoo xam ne xamuñu la ñuy wax ñooñu toog ca place ba di wax nee na boobu société bi ñu ngay engendrer culture boobu waaw te loolu toll nañ ca waaw ndax boo xoolee léegi plateau télévision yeeg site internet yeeg ñenu gën a bëgg invité leen ci seen plateau di jàllale seen message mooy ñoo xam ne bu ñu waxee ñëpp taf seen gémmiñ waaw boo xoolee da nga koy gis waaw da nga koy gis ci plateau télévision yi waaw da nga koy gis ci site internet yi nga yëg ni léegi ñoo soxla comme nit wax ni ñii la ñuy teg ci place yi pour ñooñu ñuy jàllale kàddu yi ñooñu ku ci wax rek nga gis ni taf gémmiñam ci wax ju ñàkk teggin wala ci wax ju amul sutura wala ci wax juy xotti xarma wala ci wax joo xam ni xam-xam nanguwu ko waaw su ko defee nag ñu ni société buy dox ci noonu yaa ngi adopté la yonent bi doon bañ mooy la culture de la médiocrité ndax li taxoon yonent bi doon bañ société yi engendré culture boobu mooy nee na suñ ci demee ba toll dootuñu tànnati nit ku baax pour déglu ko waaw nee na dañuy dem ba même fu nu yëgee ni mbaax am na fa sax dañuy sore foofu waaw fu nu yëgee ni yiw am na fa dañuy sore foofu fu nu yëgee ni leer am na fa dañuy sore foofu fa ñuy bëgg jege mooy fa nga xam ne ay polémique moo fa am ay manipulation
ay saaga. su ko defee mu ni foofu nag la ñuy dem dékk fa seen caméra dékk fa seen micro pour recueillir loolu. suñ ko recueillir nee na voix yi ñuy jaare ba tasaare ko ba ñëpp jot ca nee na loolu mooy indi ñëpp ñi adopté wul woon culture bu baaxul boobu adopté ko waaw. moo tax yonent bi ni woon loolu mooy danger bi ndax borom bi mettroon na ko en garde waaw ca seen intimité ñoom ñaar mu ni ko bés bu société bi demee ba adopté loolu nee na buy tas dafay tas en 1000 morceaux te dëgg la waaw. ndax boobu savant islamique yëpp xamoon nañu ni axiru zaman la culture de la médiocrité la société musulmane di adopté moo tax bu ñu ko adopté ñu ni moo tax defar ko di jafe waaw. moo tax defar ko di jafe ñu ni ndax bu kii tëbee jëm na le kële tëb jëm na le kële tëb jëm na le ma ni lu yonent bi waxoon koon dikk na parce que waxoon na buñ ca àggee bu société bi dee tas day tas à 1000 morceaux waaw. te pour recoller ko mu ni dootul yomb waaw. waaye bu dee ci wàllu borom xam-xam yi côté boobu la wax waaw. mu ni bu dee ci branche yi nga xam ni itam dafay laaj nanoo développer réew nee na branche yi da ngay gis ni dañuy privilégier ñi nga xam ni mënuñu xam dara ci wàllu développement. su ko defee ñi xam wàllu développement nag nee na ñu delloo leen gannaaw ñoom waaw duñ leen laaj seen xalaat duñ leen déglu waaw. kooku it ci branche yooyu la waaw. beneen branche bi mu ni liy dellu ci wàllu sagesse nee na nit ñi nga xam ni ay royukaay lañ waaw. nee nit ñi nga xam ni yàlla dafa def ni ñii bi muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax wa innaka la ala xuluqin azim nee na ñooñu ñoo doon jukko yooyu waaw. ñooñu ci jukko yu rafet rek ak ci ay teggin la ñuy dox. yonent bi ni ñooñu kat na ngeen di xamee seen branche ni ñoom it bokk na ca culture bi ñee adopté ba relégué leen au second plan nee na mooy dañuy dem ba ñu am qualité di référence dootuñu leen teggati ci kanamu nit ñi ñu wane yoon waaw wala ñu wane njub waaw wala ñu wane dëggu wala ñu wane teggin waaw. nee na ñooñu bu ñu xamee ni sax ñii wax yu sell la ñuy wax suñu xamee ñii waxu teggin la ñuy wax suñu xamee ni ñii le bon comportement la ñuy yore pour jullit yi roy leen nee na ñooñu duñ leen yóbbul caméra duñ leen yóbbul micro. dañuy seet ñi nga xam ni duñu référence ci société musulmane jukko yu ñu yore itam du jukko yu yàlla gërëm du jukko jullit nee na ñu teg leen ci kanam bés bu xëy ñu wane seeni mbir waaw. su ko defee mu ni ñi nga xam ni nag dañuy gëstu di jàng ci ay jukko suñ leen nàmpatalee ci jukko yooyu te jukko yu àndul ak teggin nee na moo tax pour defaraat société bi muy jafe waaw. parce que nee na xale ya leen cay gis da leen toppandoo di leen ca roy ci seen solin ci seen doxalin ci seen waxin xale yooyu bu ñu màggee loolu la ñuy samp bu ñu sampee loolu la yonent bi waxoon dikkaat te mooy société bi tasaaroo na en 1000 morceaux waaw. te lépp la culture de la médiocrité moo koy indi waaw. bi ci desit mu wax ni moom yonent bi ni mooy bi gën a dangereux waaw. nee na bi gën a dangereux mooy ñi wax ni dañuy yóbbe ci yàlla waaw. xam nga tey boo ne da ngay yóbbu nit ci politique moom xam na politique na mu mel waaw. base bi ci jiitu yëpp da ngay gis ni mooy nit que réellement dëgg-dëgg la muy wax ak discours ba muy tenir ak bi mu incarné bokkul waaw. boo ne nit da nga koy yóbbu aussi ci benn cérémonie boo xam ni cérémonie buy dellu la ci wàllu àdduna moom xam nga ni it àdduna la mu laaj waaw. ba taxoon hakim bi sax di wax ni ca bindam ba waaw ni baleen àdduna balaa mu leen di ba waaw. noonu ko lu tax mu ni parce que su ngeen ko bawee moom dana xëy baleen su ngeen ko bawuli dana xëy baleen waaw. parce que xam na lu àdduna laaj moo tax yonent bi ni branche bi gën a dangereux nee na mooy ñi wax ni dañuy woote ci wàllu yàlla waaw. nee na ñooñu ñu tànn leen ñu ni ñii dañuy woote ci wàllu yàlla nee na dañuy yóbbe ci yàlla waaw. mu ni bu ñu demee ba société bi engendré la culture de la médiocrité nee na di nga gis ni ñu toog ci kanamu mbooloo yi ju ci bari ci ñoom di wax dañuy woote ci wàllu yàlla boo leen dégloo ba ci biir woote wu ñu ludul ci seen intérêt personnel woote wu ñu ludul ci loo xam ni yàlla reconnaître ko te muy lanu tuddee aada waaw. seen wax yépp nee na ci loolu lay dellu waaw. seen wax yépp yonent bi nee na ci loolu lay dellu waaw. bu ñu toggee sa kanam nee na la ñoo tiitaroo
du naafile naa biig su guddi téeméeri ràkka. nee na la ñuy tiitaroo te waroon nekk ñu wax ni jàng naa alxuraan ba wàcc ko. la ñuy tiitaroo te waroon nekk ni zikr naa salaatul fatiha ba sama jëmm a ngay melax. la ñuy tiitaroo du amee naa comportement bu rafet ba ku gisul woon yonent bi it su ma gisee xam ni roy naa yonent bi. waaye yonent bi nee na yooyu yëpp duñ ko tiitaroo te yooyu la jullit di tiitaroo waaw. nee na yu ñoo tiitaroo mooy maay doomi diw maay sëti diw waaw. te dafa mel na ci biir tiitar boobu li Cheikh waxoon dafay dellu si ndax nee na biñ koy wax dafa mel na dañu dégg ni yawmal xiyaam yàlla day woo naan ana doomi diw ak ana sëti diw yàlla du ko wax waaw. Cheikh Tidiane nee na amul kenn ku yàlla di àtte ëllëg yawmal xiyaam tekk ci ni yaay doomi diw wala yaay sëti diw. nee na yàlla àttewul deret àttewul aada œuvre yu rafet lay àtte. mu ni moo tax nga dégg alquran ñaari baat yu mu wax ni inna allazina amanu wa amilu salihat waaw. ne nga xam ni gëm nañu am iman ba noppi di def lu rafet di def lu baax nee na loolu la yàlla di àtte waaw. léegi nag ñu ni société bu demee ba engendrer la ñoo tuddee la culture de la médiocrité kenn ku nekk sa deret ngay tiitaru waaw. kenn ku nekk sa deret ngay tiitaru waaw. maay deretu diw ak maa bokk ak diw ak moo tax ñu ni boo nee maay deretu diw maay doomi diw maay sëtu diw nañ la laaj ndax mel na nga diw waaw. lu am solo la waaw. lu am solo la waaw. lu am solo la parce que yonent bi nee na loolu suñ ko tiitaroo nee na fàtte nañu jullit lay tiitaram waaw. nee na jullit lay tiitaram mooy jàng alxuraan bu ànd ak ragal yàlla. jullit lay tiitaram mooy zikr ala bi zikrillahi tatmainul qulub. nee na jullit lay tiitaram mooy naafila. jullit lay tiitaram mooy lu mu am yàlla njëkk ca lu mu ñàkk yàlla du ca bokk waaw. waaye mu ni bu ñu demee ba teg loolu fële jël suñu garambu bu sol di tiitaroo deret nee na boobu bu ñu waxul ni iblis jege nañu it dañu xam ni mi ngi ci suñu wet te wax na dëgg waaw. parce que iblis a doon tiitaroo loolu te ñu bari dañ koy fàtte waaw. iblis moo doon tiitaroo wàllu deret ak wàllu supériorité waaw. parce que moo taxaw yàlla ni ko sujjuutal ah moo war a sujjuutal aadam mu ni maa ko gën ah mu ni maa ko gën ñu laaj ko loo ko gëne te moom kat xamul sax lu mu ko gëne waaw. parce que la mu wax loolu mënul dellu lu dul ci réer waaw. ndax boo laajee ñu ni la defal sa borom bi la bind ni defal nga ni defuma mu ni lu tax nga ni ko maa ko gën mu laaj la na nga ko gëne nga dellu ci matière. nga dellu ci matière dem ba naan ndax moom ca ban lañu ko bind waaw. dem ba naan man ci safara lañ ma bind su ko defee diggante boobu te borom bi bind safara bind ban ba noppi yow nga mën leen gënale delloo ko yow ci matière kooku fa la njuum te yam waaw. yonent bi nag ni société bu demee ba adopté la culture de la médiocrité nee na ñuy wax dañuy yóbbe ci yàlla ñoom foofu la ñuy toll. xam nga ki nga jël wax da nga koy yóbbu ci yàlla ak responsabilité wu dox jëm ci yàlla na mu jafe ndax yàlla du nit waaw. yàlla du mbindeef waaw. yàlla bi muy décrire boppam di interpréter lumière la ñu présenté waaw. yàlla lumière la ñu présenté allahu nuuru samawati wal ardi waaw. masala nuurihi ka mishkatin fiha mishbah ila axir waaw. yàlla lumière la ñu présenté moo tax ki nga xam ni dafa wax ni day yóbbe ci yàlla question bi nga ko war a njëkk posé laata mu lay yóbbu ndax maîtriser na la lumière waaw. ndax maîtriser na dëgg-dëgg la lumière ndax kat su fekkee maîtriser wul wàllu lumière bu ne daf lay yóbbu daf lay nax waaw. te yàlla it principe am moom la muy soxla mooy nga xam ko xam boo xam ni sax waxuma fahlamu annahu la ilaha illa allah waaw. waaye xam ba rek mooy nga xam dëgg-dëgg yéene bi nga war a am en tant que jaam jëme sa borom ak sa borom yéene bi mu am ci yow en tant que jaam waaw. te mooy nga maîtriser unicité waaw na mu nekkee kenn te boo maîtriser na mu nekkee kenn bokkaale dàqu dootul am waaw. su ko defee ñu ni ki maîtriser loolu mooy mën a jël nit wax ni mën ko yóbbu ca yàlla. waaye su fekkee da nga ñëw pour ñu yóbbu la ca yàlla ñu présenté la deret mais boo muusee bis boobu nga fa war a jóge waaw. boo ñëwee nit
dama bëgg ku ma yóbbu ca yàlla mu ni la parce que maay doomi diw maay sëti diw sama doom may nàngam waaw deret la présenté léegi loo ko war a demandé mooy est-ce que deret ba dana la yóbbu ca yàlla parce que boo demee ca yàlla da ngay fekk mu dàq fa deret waaw gis nga même yeneen yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ko compagnon mi laajee ni ko ban jukko la ñu war a incarner pour ëllëg ni nga nekkee xaritu yàlla suñu mënul taxaw sa wet ñu jege la mu ni fexe leen ba am xol bu sell waaw mu ni ndax yàlla nee na ëllëg ku ko présenté lu dul xol bu sell mu rejeté loolu xol bu sell lay laaj waaw te xol bu sell moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ni yaa ngi ko mën a am ci julli mu ni yaa ngi ko mën a am ci koor mu ni yaa ngi ko mën a am ci azak mu ni yaa ngi ko mën a am ci haj waaye yaa ngi ko mën a am ci bon comportement waaw moo tax yàlla wax yonent bi nag ni ko société bi nag dëgg la dañ nga ci lu nekk fexe nga ba bâtir nga ko indi nga la ñoo tuddee valeur yu baax yépp nga incarné ko ba noppi def ko ci société bi waaye mu ni ko bis buy tas en 1000 morceaux ak foo mënta nekk na nga xam ni dañoo dem ba adopté la ñoo tuddee la culture de la médiocrité waaw te war na lu tiit nag ndax axiru zaman dañ adopté nañ ko waaw ndax loolu bu amee mooy place ba ka fa waroon ne keneen lañ fay jël teg ka fa lu tax ñu teg ka fa du motam waaye doye dem mooy tax ñu teg ka fa waaw te gis nga ko même ba ci internet bi léegi bu fekkente ni yaa ngi def vidéo saaga vidéo boobu 100 000 vues ci benn jour boo defee vidéo ni yàlla nee na yonent bi nee na jub leen boo moytul sax 2 vues ngay am waaw wala benn vue kenn du ko xool daf lay jaaxal waaw ñi nga xam ni dañoo bëgg gën a bari vue léegi ci internet lu ñaaw rek la ñuy wax ndax ci loolu la nit ñi di seetaan waaw société bu tolloo foofu nit ñi war nañu tiit waaw waaye tànk yaa ngi wax loo xam ni jëriñ la loo xam ni lu jub la nit ñi sax dañu koy romb ni xam nañ la loolu lay wax lu jub rek lay wax ñu romb ko waaw kii wax lu ñaaw nag ñëpp ne lan la waxati waaw su ko defee ci loolu la ñuy wax ci grand place yi ci loolu la ñuy débat te loolu mooy adopter la culture de la médiocrité yonent bi nee na mooy tas société bi tas valeurs yi te buy tas nee na borom bi la mu ko wax ci intimité mooy en 1000 morceaux lay tas kenn dootul xàmmeeti fooy teg sa tànk waaw kenn dootul xàmmeeti fooy teg sa tànk waaw te loolu su amee valeurs yi nga xam ni valeur islamique la yonent bi jàngale ko valeurs yi nga xam ni valeuru alquran la ak yonent bi li mu daj ci wax ni roy leen jukko alquran waaw dem na ba bis Alioune laaj ko ni ko comme Aïcha dafa wax ni yow sa jukko mooy alquran ndax yu roy jukko alquran mooy loo defati rek verset coranique bi dëggal na ko loo defati rek wax nañu ni si saar nangam nga ko teg ndax lan yonent bi ni ko jukko alquran mu ni ko mooy nga fexe ci sa doye di nga jéem a mot waaw mu ni mot ci sa digganteeg yàlla waaw Alioune nag comme moom borom hikma la mu ni ko waaw léegi ki nga xam ni moom yàlla ci bind ba yàlla motalu ko waaw ndax l'homme est imparfait yàlla rek moo mot waaw mu ni ko ka nga xam ni bind ba yàlla motalu ko muy jéem a mot bu ko ca doye di dabee nag yonent bi ni ko bu ko ca doye di dabee am na ndimbal mu ni ko ndimbal bi mooy lan mu ni ko mooy tuub waaw mu ni ko ndimbal bi mooy tuub waaw li yàlla wax ni ko tuub rek ma accueillir la nangul la sa tuub mu ni ko mais dafa xam ni ñamu bind motuñu waaw ku mot kay looy tuube waaw mu ni ko ndimbal ba mooy tuub waaw moo taxoon mag ñi ci seen sagesse ñu daan wax ni nit tànk yaa ngi juum nee na ñu ni nit tànk yaa ngi juum c'est tout à fait normal ndax lu tax nee na ñu nit nga moto xam nga ñu ni lu bon mooy juum ba noppi te nanguwoo dellu gannaaw waaw ñu ni moo tax la ñu soxla mooy boo juumee ba noppi ngay tuub moo tax ñoom soo leen ne diw de bis bu ne mu def musiba diw de mu ngay juum diw nangam dañ lay laaj ndax ma ngay tuub di dellu ci yàlla ñu ne moom kay ma ngay tiit sax di dellu ci yàlla ñu ni kon dana ca mës a jóg waaw ñu ni parce que ki nga xam ni mooy juum ba noppi te du dellu ci yàlla abadan mooy koo xam ni daf ciy des waaw koo xam ni bu juumee day jàpp ni juumul waaw su defee bàkkaar pour moom bàkkaar bi c'est tout à fait normal waaw ndax yonent bi ni société suñu adopté la culture de la médiocrité nee na dañuy dem ba lépp day banal waaw léegi am na bàkkaar yoo xam ni boo nee def naa ko sax nit ñi dañuy ree ni la junne nit def nañ ko wàññiwul dara waaw ni la junne nit def nañ ko te ña ko defoon sax ña nga ne dugal nañu leen ci ay vidéo wane leen ma nga mel ni c'est tout à fait normal waaw moo tax mag ñi ci seen sagesse ñu ni soo koy def nga tiit di dellu ci yàlla neen loolooy wane ni bàkkaar boobu sax yàlla topp la ko ndax yàlla tànk yaa ngi tiit di dellu ci moom rek mi ngi raxas sa xol waaw yàlla tànk yaa ngi tiit di dellu ci moom mi ngi raxas sa xol lu tax muy raxas sa xol mooy da nga àgg ci màqaama boo xam ni mooy màqaama jaam nga yow jaamu yàlla nga
yàlla ki muy bañ mooy ki naagu na Firawna defoon dem ba teg sa bopp ci supériorité bu kenn xamul waaw moo tax fa la yàlla jéppee képp kuy rëy rëylu waaw yàlla li mu gën a bañ wax na ko nee na ñaari tur sama tur la mutakabir sama tur la jabaar sama tur la waaw ku ma ci gis mu ni nga jël malaanu rëy di ko sango yàlla waxal boppam ni man maa lay bëmax nga daanu ji fële ma dindi malaan waaw moo tax baaxul waaw ni tànk yaa ngi dellu di jàppe sa bopp ni yow jaam nga yow moto yow yaa ngi jéem yow yaay defaru waaw ki nga xam ni nag dafay jàppe boppam ni moom dafa rëy dafa mot moom rek a am xam-xam moom rek a jub moom rek a dem ca yàlla moom rek a moom leer yi moom rek a yilif nit ñi yàlla ni yow yaay kan waaw yàlla ni yow yaay kan waaw awla laka fa awla summa awla laka fa awla waaw yàlla laaj la léegi nag ana sa cosaan nag waaw wax na dëgg ana sa cosaan waaw wane maa moom nit ñi man rek a am xam-xam man rek a am leer man rek a àgg ci yàlla waaw maa yilif ñëpp bu asamaan si doon daanu maa koy téye maa ëppali ñëpp du ma moromi kenn yàlla ni ana sa cosaan waaw nga wax sa cosaan mu nuroog cosaanu ka nga dendal te yàlla xañ ko nga xam ni kon yàlla moo la may xañ kële waaw na mu def su ko neexee ci ay seconde mu changé laa doon waaw jël kële yëkkati ko ba mu toll fu kenn tolluwul wàcce la yow dégradé la waaw def na ko lu dul benn du ñaar booy incarné wàllu rëy rëylu balaa ngay génn àdduna yàlla dana la daaneel ci suuf benn werante nekku ci waaw parce que bëggu ko moo ko wax waaw yonent bi nag ni société su demee ba adopté la culture de la médiocrité nee na koo gisati mu ëppale la dara dana la ko wan waaw ki la ëppale alal nee na foo toll dana la koy fàttali di la wan ni maa la ëppale alal du ma sa nawle waaw ki la dàq kër dana la ko wan ki la dàq oto dana la ko wan ki la yilif même sax sa daayira ba boo moytuwul dana la ko wan yonent bee ko wax waaw te loolu xadara laaju ko xadara la mu laaj mooy nit ñi àndandoo di zikr tegu ci siraatal mustaqim waaw loolu la laaj waaw yonent bi ko yàlla yabalee ñu wax ko tagg yeeg ku nekk wax ko lu ne mu ni li ma doy daal ma gëm ko te nangu ko mooy comme yàlla wax ni maa gën ñëpp loolu dong laa gëwma lu nit ñi di wax waaw waaw dafa bëgg wax ni su ma fi ñëwoon yàlla waxul ni maa gën ñëpp ngeen topp naan ma yaa gën ak yaa gën du ma ko nangu waaw mu ni loolu daal laa nangu te gën gi kat yonent bi ni balaa muy safe dëgg ma teg leen ci siraatal mustaqim waaw mu ni ndax bi ma yàlla di def ma gën jëluma rek ni ma yaa gën nii rek toogal dafa ma jox mission universelle pour ma incarner valeur islamique yi ba noppi jàngale ko waaw te loolu mooy rôlu dirigeant waaw loolu mooy rôlu dirigeant moo taxoon nag yàlla ni ko yow li nga war a wax yëpp wax nga ko li des nag mu ni ko fa in tawallaw fa qul hasbi allah waaw la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim waaw yàlla ni ko buñ la wanee gannaaw nag bul nangu kenn ku lay chantage retourneel ci man waaw waaw mu ni ko retourneel ci man ndax dëgg la waaw te boobu yàlla mi ngi doon fexe li yonent bi gañe muy bataille bi yonent bi gañe mooy fexe ba iblis du ko jege du ko mënal dara bataille boobu yàlla préserver ko ba yowmal xiyam moo xeetam parce que boobu yàlla xam na ni iblis dëgg la mindeefam la waaye may na ko pouvoir bu tolloog jaye ko capacité bu tolloog mu mën a su ko neexee dem ca nit ka su mënul nit ka dara mu dem ca njaboot ya bu demul mënul njaboot ya mu dem ca sët yi bu mënul loolu mu dem ca ña nga xam ne ñoo koy conseillé ba bis bu mu koy yàq waaw loolu mooy li ci ne waaw looloo taxoon nag yonent bi mu defaree société bi ba noppi yi ñu ko laajaat yépp ni ko ci société bi la bokk mu nangul leen ko waaw mu nangul leen ko waaw ndax benn mbokk nga koy laaj léegi rek di laaj ndax léeg-léeg nii gars yi di wax dañuy feete ay 31 décembre ndax dafa xaraam wala mëni leen gis nga feet la koy xaraamal yaa koy def waaw tey boo jëlee même tabaski wala nga jël korité def ca la yàlla santaanewul yow yaa indil xaraam bi sa bopp waaw ma ni ko waaye kenn moom nouvel an bi dafay jàng alxuraan waaw wala day lal malaan wasifam wala day waxtaan ci diine kooku kenn du ko xaraamalal ndax kooku guddi yiw la organisé waaw kooku guddi yiw la organisé waaw boo jëlee même feetu jullit sax nga def ci loo xam ni waroo ko ca def wala loo xam ni lu xaraam la yow yaa xaraamal mbir ma waaw moo tax ma ni que kenn ku nekk yaa xam dëgg-dëgg la ngay tuddee feet ci nan nga koy feete en tout cas li yonent bi wax dafa ni bépp daje bu ngeen daje ngeen tuddee ko feet ak ngeen tuddee ko retrouvaille nee na ngeen ko def selon valeur yi nga xam ni mooy valeur islamique yi waaw te valeur islamique ak comportement yonent bi bokk na ci jàng alquran waaw bokk na ci zikr waaw looloo tax mag ñi sax ci seen teggin nga daan gis seen conférence yu bare
ñu ko daan def ci guddi googu boobu dañ daan wax ni comme benn côté baa ngay woote te boo tënkul jeunesse bi ñu dem fële ñoom ñu tënk leen ci déglu alquran tënk leen ci njàngale yonent bi tënk leen aussi ñu jàngal leen ak def ci ñoom comportement yoo xam ni daf leen di teg ci siratal mustaqim waaw looloo taxoon yonent bi ni kon xeex bi nga xam ni nee na moom la ñu war a xeex ci axiru zaman mooy li société bi dem na ba leer nañu ni adopté nañu la ñoo tuddee la culture de la médiocrité waaye nag nee na ñu seet ci ay solution nag waaw nee na solution yi nag mooy ñi yàlla waxloo ñoom nañuy wax waaw ñi yàlla wan yoon ba na ñuy wane yoon ba waaw te bu ñuy wane yoon bi yonent bi nee na nanu def nag moom la ko yàlla waxoon yàlla moo ni ko waneel waxal na doon dëgg ka lay wan gannaaw sa yoon nekku ci moo tax mu ni ko fa in tawalaw fa qul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim waaw te loolu nag boo nekkee un dirigeant di wane yoonu lumière di wax dëgg di teg nit ñi ci siratal mustaqim kaka nangoo kaka nanguwul sa yoon nekku ci waaw yow waxal la nga war a wax rek waaw ndax yàlla mooy sa seede te yàlla ku mu doon seede nga mucc waaw moo tax yàlla nañu yàlla yiir ci boobu yoon yàggu ñu teg ci siratal mustaqim yàggu ñu nàndal ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu